assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di fas yéene wéeg yéen ci jotaay yi ñu jagleel Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum mi nga xam ne mi ngi làqu woon ci mois de mars 2017 yamook le 15 kon suñ tollaatee ci mois de mars 2021 bay romb le 15 kon day mel na mën nañoo wax ne bi mu làqoog léegi mat na ñaari at tabaarakallahu moom nag mel na ni gën naa wane ne le mois de mars est le mois choisi par les grands hommes pour rejoindre le monde spirituel xool leen bu baax ñaata nit ñu am tur am wàccuwaay lool ñoo wuy ji seen borom ci weeru mars bii waaw ci weeru mars rek ku mel ne Serigne Sam Mbaye ci mois de mars la wuy ji woon boroomam ku mel na Ablaye Naar Samb ci mois de mars la wuy ji woon boroomam ku mel ne Serigne Babacar Sy ci mois de mars la wuy ji woon boroomam ba ci kii dem barki de mboo njaay ci le 14 mars 2021 di Thione Seck tabaarakallahu loola war na ubbi buntub jàngat ndaxte ñii ma tudd kenn ku ci nekk man nga ne figure emblématique la man nga ne icône la man nga ne monument la ci domaine bi nga xam ne moom la ko yàlla féetale woon mu mel na nag loolu ma waxoon ci hommage bi jiitu woon ne àdduna bi rawatina Sénégal sooy dund di wax say wax lu mu dëggu lu mu am njariñ lu mu tegu ci xam-xam nit ñi dañ naan tekk ba nga faatu ñu soog di ko tekki dégg ngeen de waaw àdduna bi moom sooy dund di wax say wax lu mu dëggu dañ naan tekk xaar ba nga faatu ñu soog di ko tekki loolu nag feeñ na bu baax ki Serigne Cheikh ndax yii di xew ci jamonoy tey jii ci yenn altercation yi am diggante population bi ak force de l'ordre bi ak tiraillement yi ak xeex yi ak yenn ci yëngu-yënguy politique yi léeg-léeg deret di tuuru léeg-léeg ñuy xasante ñun ñépp saa yu xewee suñu xel day dem ci Serigne Cheikh ne moom de waxoon na ko nee woon nañu sang réew mi wax na ko ba tàyyi moo tax ma ne leen ñu sang réew mi Sénégal daanañu xir tal ci ñu koy amal te bañ di dóore xeer waaw mu mel na kon nag ginnaaw moom mi ko daan wax itam yeneeni wax yu am njariñ dem na nañu xool rek ndono bi mu fi bàyyi nañu xool héritage bi nañu xool legg bi waaw ndax koo xam ne daana wax bu dee conférence yi enregistrement yaa ngi fi ba léegi bu dee itam ay production intellectuelle yi mu fi bàyyi woon téere yaa ngi fi ba léegi moo xam yim bindoon ci arabe moo xam yim bindoon ci français waaw la ma waxoon ne xam-xamu cheikh gétti na bopp boroomi ngir xakim la woon adib la woon du boddi giir taalif na ci téere lu raw ay téeméer yii di arab yëlee tubaab kenn du mer kon nañu xoolaat téere ya xool nan lañ ciy jagale suñu dund xool nan lañ ciy inspiré woo nan lañ ciy repéré woo nan lañ ciy sax référé woo pour mën a redresser suñu société waxoon naa leen ne leen waa Sénégal seen bët yi taadu gaaw a fer du tee na ngeen sax ci ndonoom sëgg di for moom Serigne Cheikh du ñu jóg nag ci di ko jooy waaye jooy yi nag na ànd ak jàng nga xam ne du ñu focaliser wu rek ci côté émotionnel waaye nañu bàyyi xel côté intellectuel bi muy njàngale ma dimension philosophique ba mu daan waxee ñu xool nu ñuy jéem a décrypter ay message am
am na lu Serigne Mansour Sy Djamil waxoon ne woon na moom de mi ngi doon ñaan Serigne Cheikh ñu dugal ko ci école yi dugal ko ci université yi loola lu am solo la waaw ndax loola dana tax future génération yi di gën a xam jëmm ji moo doonoon kan dimension wam moo doonoon kan waaye heureusement am na ndaw ñu koy def ci réseaux sociaux yi bis bu set ñu indil la njàngaleem Serigne Cheikh moo xam ne danga naan nopp dalooti na waaw waaye nag lu ñu ko gën a yaatal rek day gën a baax man doon naa wax ne Serigne Cheikh au premier temps bi ma koy découvrir booba maa ngi nekkoon rek ndonga lu toll ci jàng li ma attiré woon ci moom mooy dimension intellectuelle bi waaw ndax xam-xam yi mu doon wax ak ouverture yi mu amoon ci yeneen culture yi nga xam ne moom bu nekkee intellectuel arabo islamique yi itam mi ngi doon am ouverture ci culture occidentale bi ba kenn mënu ko ci woon loola bokkoon na ci lu ma yéem nga xam ne da doon décomplexé nitug daara ki di ko wax ne bul nangu rek ñu tënk la ci benn cadre bu restreint ne la yemal ci sa chapelet sa kurus sa sijaada yamal ci di ñaan yamal ci di jiite ca jàkk yeeg jumaa yi waaye dafa bëggoon cloison yi amoon ci diggante intellectuel arabo islamique yi ak intellectuel occidentalisé yi ñu mën koo dindi ba kenn ku ne mën jëriñ sa moroom nga xam ne nitu daara ki li mu ëppalee ki jàng ci école tubaab bi mu mën ko koo jariñ nit ki jàng ci école tubaab bi li mu ëppalee nitu daara ki mu mën ko kaa jariñ ndax daana wax ne Sénégal bala moo dox bala moo gëm ne diine jaa ngi dox ñu dem ba ca jàkka ja wala jumaa ja ñu nodd liqaam ñu xool ca kanam gis ka ñu jiital mooy médecin ba summi blousam taxaw di jiite wala avocat ba summi robbu avocat wam taxaw ca minbar ba ca mihrab ba di jiite loola junj bu xóot a xóot la nag bu xóot boo xam ne day wane ne diine daal waruñ koo def genre métier diine itam waruñu ko limiter rek ci benn catégorie ci société bi naan doomu diw de moo war a jàng alxuraan wala ku sant nangam de moo war a doon boroom xam-xam wala yu mel noonu am ñeneen ñoo xam ne dañuy jàpp ne waruñoo xam dara wala lu ñu xam lu ne bénéfice la yooyu itam njàngale mu xóot a xóot la waaw waaye nag la ma waxoon ay waxam neexut a dégg dama waxoon ne yow boo amul am xel mu xóot ba mel ne xur doo mën a xam waxiinu cheikh wurus du xor loolu laa waxoon de yow boo amul am xel mu xóot ba mel ne xur doo mën a xam waxiinu cheikh wurus du xor kon faaw nga am xel mu xóot di ko jariñoo nga mën a décrypter message yi nga xam ne moo nekkoon ci waxu Serigne Cheikh ndax moom dafa doon wax ay paroles énigmatiques ay message parabolique yoo xam ne day mel ne genre cax lay doon te cax nag faaw nga xóotal sa xel soog koo mën a tekki te sénégalais yi nag ñi nangoo xóotal seen xel nit ñi sax laay wax de manière générale ñi nangoo xóotal seen xel dañ leen di wàññi ci ay baaraam waaw moo tax ma ne kaseti cheikh bul di ko taal fu amu riir seetal bërëb bu wéet ta dal nga dañ ci riir moo tax man su ma gisee ko yor benn son wu Serigne Cheikh benn enregistrement moo xam vidéo la wala audio naan ma kaay déglu du ma nangoo déglu ndax man Serigne Cheikh du ma ko dégloo mukk ci mbooloo li ma soxla ci moom dëgg-dëgg su ma koy déglu kenn duñu ñeenteel man ak moom ak yàlla kenn duñu ñeenteel muy lan damay bàyyi ba tëdd sama néeg diggu guddi ma taal ko di ko déglu attentivement mais nga nekk ci mbooloo rek taal soit mu nekk vidéo wala audio nga naan ma kaay déglu mën naa laa respecté di déglu noonu rek waaye fekk na la ma soxla dëgg-dëgg duma ko mën a am man li ma bind ci sama taalif loolu laa gëm muy kaseti cheikh bul di ko taal fu amu riir seetal barab bu wéet ta dal nga dañ ci réer waaw neewoon naa léeg-léeg mu wax jay nuroo ki takraar li fiig la fee du lenn yow jàngal ma saar waaw léeg-léeg mu wax jay nuroo ki takraar li fiig la fee du lenn yow jàngal ma saar maanaam mën naa wax dara ci benn conférence
nga dégluwaat beneen cassette mu mel ne lu ko répété fekk ñaari wax yi du benn contexte yi mu ko waxee itam du benn tem nga ne kii da la mu waxoon fii rek lay waxaat fee fekk déedéet ne alquran di waxee leen nettali benn xissoo ñëw nettaliwaat ko fekk nettali bu ne ak beneen ba am nañ ay aspect yoo xam ne danañ ko wuutee loola itam lu jar a bàyyi xel la moom nag la mu waxoon rakkam ja ne ko la mort n'existe pas. C'est le processus de réintégration qui permet à l'homme de rejoindre le monde spirituel lu am solo la kon nag gëmoon na ne dee mooy dëgg waaye dee itam day gën a enrichir nit ki ndax da ngay dem ca monde spirituel monde ba nga xam ne tabaarakallahu ruux fa lay bàkkoo bu fekkee meloon na nam war a mel lu jar a bàyyi xel la fa la ruux di yëkkati ko fa la ruux di mën a amee cadre bu adéquat pour mu gën a mën a dund loola jàngale woon na ko ci wàllu génn àdduna ñu gën bàyyi xel rek yam ñu daan wax ndax àdduna bi moom xam naa li ci des moom dana doy waar gën a góorgóorlu fo xaju fi caaxaan xaju fi moom daal liggéey ak jaamu yàlla moo fi xaj lépp looy sonne na doon lu lay may yiwu àllaaxira wala mu lay may wërsëg wu lew woo mën a suturloo fii ci àdduna waaye fo moom xajatul ci àdduna bi rawatina nag buñ tollee ci jamono ju nga xam ne gudd fan ya daan am ay at ya ca ginnaaw amatul léegi gudd fan ya daan am ca temps wu suñ maam aadama temps wu yonent yàlla nuux yonent yàlla isa temps wu ñoom firawna ak ñeneen ba ci sax at yu mujj yi rek xëy na lu jiitu 21e siècle ña daan dund foofu sax ñooñu doon gën gudd fan maa ngi koy wax ak sama benn waaye mu ne ma léegi de day mel ne màgget amatul waaw da nga daan gis bu njëkk màgget mu am 110 ans wala 120 ans wala lu ko ëpp muy dund ci kër waaye léegi nag ñi ñu tuddee màgget yi mooy ñi am 70 ans jëm 80 ans loola nag mooy wane ne gudd fan nam daan yombeetu ko léegi ñu ngi ci àdduna boo xam ne dara nekkatul lu naturel li ngay lekk naturelatul li ngay naan Serigne Cheikh daana ko wax ne kañ nga gëj a lekk pomme de terre bu pomme de terre waaw wala banaana bu banaana wu maanaam daal fruits yi sax nañ daan mel ndax léegi yépp ay engrais chimique rek moo leen di ñoral ak yeneen produits chimiques yi moo leen di ñoral ba ci oxygène bi ngay noyyi sax nekkatul lu naturel ndax lan pollution bu ëpp bi nga xam ne am na ci àdduna bi li ngay lekk li ngay naan li ngay noyyi oto bi ngay war kooku moom musul nekk lu naturel même dëkkukaay yi suñ maam yi dëkkukaay yi ñu doon dëkkee moo gënoon a dëppoo ak wér-gu-yaram que dëkkukaayu léegi yooyu yépp nag moo tax ba espérance de vie yi day gën di wàññeeku waaw ñu ngi ci àdduna bu nga xam ne daal rien ne sera plus comme avant waaw daanaka ñun ñi nekk fii da nga naan dem nañ ba noppi moom li fi des daal xam naa ne jaamu yàlla rek moo fi xaj ak di liggéey lu lay may wërsëg wu lew waaye ñi amoon valeur ñi ngi dem xool leen ñi ñu ñàkk ci at yu yàggul yi Ahmed Iyane Thiam ku mel ne ki Ahmed Bachir Kounta ku mel ne Sidi Lamine Niass ku mel ne Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin ku mel ne Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke ba ci ñeneen nga xam ne daal ñoo xam ne ay bibliothèque lañ woon ay professeurs yu mag lañ woon ay exemplaire lañ doonoon ci jikko yu nekk waaye itam ay témoins de l'histoire lañ doonoon ndax am na lu ñu daan nettali loo xam ne ba ki Sëñ Pape Malick Sy ci ñoom rek nga ko daan mën a amee tey ñu xëy rek ñàkkandoo ñépp moo tax la ma waxoon rek moom nañu sëgg ci ndono yi tey for tey waajal ndaw ñi waaw ku yebu daal teel a def sa bopp mu kalaf teel a responsabiliser sa bopp waaw waaye boo fi nekkee naan xale laa danga ko topp di ko topp ba xëy génn àdduna te doo réaliser dara kon ñi ngi yemandi foofu di ñaanal ñépp jàmm di ko sàkku ci ñépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu